sa xol bi mooy tooy ma mujj naa wuuy ci kii ma weetal Serigne Saliou nga nekk biir suuf ñuy dox ci kaw suuf adduna moo suuf Seex Saliou dem na yow xale looy jooy borom njurul sa maam jalay jooy sët maam jalay jooy Seex Saliou dem na esa tranquillité borom njurul e Mbàkke sa dignité yàlla la moom ndakate bilaay Seex Saliou waroon na ma mën a wax ba wax la li ma bëgg a wax sëriñ bi moom sama wax du mooy Serigne Saliou sëriñ bi xeeñu ma. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. sëriñ bi nag ñu am tawfeex mu yaral ñu boppam fukki at ak ñaar lañ am ci keppaaram te nag wax dëgg yàlla olof day baaxoo wax waxuma koo bokkal kala yar la ñuy laaj ku la yar nga war a wax ci moom. Serigne Saliou mooy kan ma seesuta mën a présenté ci biir réew Sëñ Touba mooy baayam Sëñ Touba moom Mor Anta Sali maam Balla ma ca ngay kii nga xam ne mooy maamaaram Abibullah ki maam Ousmane Alaaji Cheikh Mbacké ba àgg ci seen baay ji sañtoon fii ci Fuuta Tooro. ana kan mooy waajuru Serigne Saliou soxna Fat Jaxate sëñ Modou Assa Jaxate mooy baayam jëpp doom jum jur jox na la Serigne Touba moom sëñ Modou Assa Jaxate keroog bi muy jébbalu ci Mbacké Kajoor daa ñëw ne Serigne Touba dama laa bëgg a jox sama bopp àdduna ak alaxira sëñ Touba ne ko xaaral ma laaj ko yàlla ne ab diir ne ko sëñ Modou mu ne ko naam mu ne ko yàlla nee na boo ñëwutoon jébbal ma sa bopp ëllëg yow man xiyaam di nga jàllale kuréel yu bari àjjana maam yi Serigne Saliou mbokk yi Serigne Saliou mooy jëmm joo xam ne bu ko sëñ Touba jurutoon sax noobul lay doon Serigne Saliou bu santoon Mbacké sant jaxumpa wala joxaane jëf jum jëf ci lislaam jëf ko ci àdduna tax na citoyen yi nekk Sénégal yëpp ameel ko njukkal ana lan moo nekkoon yitteem mooy yar waaye Serigne Saliou kañ la feeñ jamono kañ la génn jamono bisub suba lay dëppool mu nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wii di décembre nekkoon ci atum 2007 ci ati gàddaay gi mi ngi yem ak 1333 ci la feeñ jamono nekk àllarba 22 septembre 1915 foofu ci njaareem keroog bi muy feeñ jamono Sëñ Tuubaa daa wu murid yi ba mu ñëw mu ne leen gan gii di feeñ jamono bu ngeen ñaanee ba jot ci mooy fajug àdduna fajug tawfeexu alaxira ak alaxira bis bu ngeen ñaanee ba sama wàcce gan gi seeni aajo dina faju di ngeen sant yàlla di ngeen am lu baax moo tax Serigne Saliou nii mu waajalee boppam bi muy dem noonu la ko Serigne Touba waajalee dafa am bis sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana toog ak sëñ Touba di waxtaan am mag mu ñëw tudd sëñ Mat Laam wàcc ba tolloog noppi sëñ Touba ne ko soxna Fat Jaxate am na gan Serigne Touba jël loxoom ba bind ci suuf baatub Saalix ne nañ ko tuddee Saalix yónni sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko na nga ko siiwal te boo demee na nga ko tudd na nga ko tuddee Saalix sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nekk ku baax nekk ku tedd moo njëkk a ñaanal Serigne Saliou ci kaw suuf mbokk yi dane ko abralana bi fadli izaliha baaxin lana jaada bi izaliha abqaaw samsan fi samai dahri i yazxalu min oho waccaho kaaliha waaye abqaaw mukammilan lahu addiyaho mubarakan mufaha an faali a gan gii feeñ jamono yàlla na gudd fan yàlla na wér yàlla na àggale liggéey Serigne Touba bi te yàlla na mboolem tawfeexu gaa yu baax yi rot ci moom lii la ñaanal sëñ Saliou sëñ Moussa ko feelu ko ne ko mboolem li dooni saalihin ci sowu jant baa feneen yàlla na Saliou di seen jant bu tiim xarnu bi moom la ko yàlla may moo gën a gudd fan ci njabootu Serigne Touba 92 ans la dund sëñ Saliou mooy jëmm ji nga xam ne bi mu amee at yi sëñ Touba am génn àdduna at yooyu la am toog xilaaf ak sëñ Touba sëñ Touba mi ngi dund ci Zahir juróom-ñaar fukki at ak juróom dund ak sëñ Ablaat sëñ Saliou 1990 mi ngi am juróom-ñaar fukki at ak juróom toog ci xilaafa gi fukki at ak juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar nag mbokk yi am na secret bu ci feeñaat bu garaaw fii ma toog di wax ak yéen ba fi sëñ Saliou jógee ba léegi dafa nekkaat fukki at ak juróom-ñaar sëriñ Saliou mooy jëmm ji nga xam ne ak ndawam da caa boolewut fo bi mu tolloo ci fo da koo defee ci wetu sëriñ Saliou sëñ Touba moom gone la goo xam ne bi mu tollee ci ati gone da daan daw ci biir kees yi di fa fekk Serigne Touba di ëfu ci moom Serigne Touba di ko toftal la muy toftaloo ci moom Serigne Saliou. ana kan ak kan la bokkal waajuru jigéen
ku ñuy wax Abdul Quddus ak ku ñuy wax Abdul Baaxi ak soxna Tahira Mbacké ak moom sëñ Mbay lii la Serigne Touba nuróo leeg Serigne Touba. Serigne Touba mi ngi bokk ak ku ñuy wax maam Mor Jaara ak sëñ Habib Mbacké ak soxna suñuy wax soxna Aminata Mbacké ñett la bokkal waajuru góor ak wu jigéen ak moom Serigne Touba muy ñeent waaye lii la Serigne Touba Serigne Saliou nuróole ak moom. te amul feer kenn defu ci feer boo ko waxoon maçon architecte danaan du dëgg moo ko xalaat ci xalaatu boppam fexe ba néeg yi du am fenêtre waaye lu sedd di sedd ak lu tàng tàng day jël air ndax ni mu ko liggéeyee dafa xarañoon ci wàllu àdduna xam-xam bi nekk ci moom daal Cheikh Anta Diop sabal la woon Cheikh Anta sëñ Saliou nee na bu ma saan a toog Cheikh Anta di waxtaan fukki minute Cheikh Anta omo lay féete wax xamatul dara ci li wax xam-xam bi nekk ci moom dafa yéem waa jamono ko da koo jàng du baatin bariwul lu muy feeñal baatin sëñ Saliou ci zaahir rek day wax ak yow te zaahiru sëriñ Saliou rek buñ ci waxtaanee nit ñi nangu ndax moom ab yarekat la woon ab liggéeykat la woon ab jaamukatu yàlla la woon te ku sell la woon te ku jub la woon ko nopp la woon te daa maandu woon dafa dëgëru fit am jom te day jom te nangoo liggéey te ñëw ay kaddu moom sëriñ Saliou kaddu yi jaamu ci leen yàlla génn leen azaka nañ yërëm ndaw ñi nañ ormal mag ñi ku am yërmande ba yërëm mala yi yërmande foofu la fekk baax moom sëriñ Saliou waaye ndox 92 ans moo gën a gudd fan ci njabootu Serigne Touba xilaafa gi mu jot ko 1990 naan ko ca naar yu am solo def ab discours màggalu Touba gi ko fi njëkk a fekk daa jël kàddu moom Serigne Saliou bi màggal gi demee ba toll ci cérémonie officielle moo waxal boppam daal ne maa ngi sant mbokk yi sama mbokki bopp yi maa ngi sant sama sëti bopp yi waaye maa ngi sant li ma Serigne Touba boole daal ne nguur gi nga xam ne mooy nguuru Sénégal jamono jooju Abdou Diouf la woon maa ngi koy sant bu baax ndax bu ma jotee ci xel kom yàlla ak ñoom la ñoo ma jàppale ba jot ma suuf si légalisé ko mbokk yi dafa am lu tudd buur soo bëggee nekk cim réew doo ko galfan borom xam-xam yi dañuy wax ne boo bëggee dund ci àdduna bañ a am gàcce da ngay fexe di bokk ci luñ la boole di toog ci jotaay bu tolloo ak yow te bañ a toog ci jotaay bu la ëpp doole waaye nee nañ bul war nguur te bul dàggasante nguur mën naa wàññi sa daraja ñu ne takkal jigéen ji doon sab nawle bu fekkee bëgg nga gàcce bañ la fekk del dem fu ñu la woo itam tey wax loo xam nit day wax lu mu xam gàcce daa am yu koy sabab gàcce boo bëggee néew ay gàcce rek da ngay moytu def ay yëfu bokk na ci bari gàcce mooy wax ak ku la faalewul lu wax ji gën a bari sa daraja yi gën a wàcc bokk na itam ci li nga xam ne duñ ci naw nit mooy dem ci ak kër nekkoo kilifa kër ga te bëgg koo doon day wàcce gàcce boo bëggee sa daraja wàcc da ngay fexe xam yi nga xam ne bokk na ci itam liy waral gàcce dem ci sab noonu ba fu mu defal la lu baax bu ko fexe sab noonu kay boo bëccee ci moom rek santal yàlla waaye boo ci bëggee dolli mu lay tàggat di la waxal lu baax rek boo moytu gàcce nga cay jëlee mbokk yi yal na yàlla dolli ñu tawfeex dolli ñu sutura ba déwén ak jàmm ñu ñëw fi tant ko tant bu mag indi télé bi waxtaane Serigne Saliou soxna Maam Jaara nag ñu ngi koy ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex di ñaanal waajuram bu góoru baax wi yàlla yàgg bàyyi ko fi ba ca kanam moom moroom yi nekk ci koñ bi yëpp lii rek mooy àdduna waajur daa am solo ci nit alxuraan kat dafa tagg ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne na ngeen xam ne bépp doom ju bëgg lu baax na nga ko uti ci sa ron ñaari waajur bépp doom ju nar a texe ci kaw suuf na nga fexe làq sa ngërëmul ñaari waajur xam ngeen ne ngërëmul waajur bu ko nit ki amee bu la sa waajur gërëmee heure boo génnee di wuti di nga am lu la sa coono mooy ngërëmul waajur ida arada allahu amran ayaawul asbab yàlla bu nammee def ci nit dara da koy utal ay wàccuwaay ay jaaruwaay yonent bi yàlla bëggee mu gën ñëpp da koo jox maam yoo xam ne ñoo gën fa mu dëkk ba demee Xurays kenn gënu fa Abdullah ya bani Adnan boo ñëwee fii ci askanu murid li nga xam ci biir réew mi jigéen ju man soxna Jaara feeñul ci kaw suuf jigéen bi féete kaw soxna Jaara feeñul ci kaw suuf soxna Jaara fanweeri at ak ñett la dund gi mel ni junni at mi ngi mel ni ku dund junni at ci biir fanweeri at yooyu réalisé na loo xam ne ñi histoire di bind ñu dund 75 ans 80 ans defuñu lu ni mel ci nangu li ñu tuddee nangu moo ko may di mu am dafa nangu maa ngi Serigne Saliou maamam soxna Fat Jang si la libaas moo jur soxna Fat Jaxate soxna Fat Jang si la libaas dafa tàggu sëñ Modou Assa Jaxate ngir dund bu naqari dem ci këri mbokkam ku ne xam na
sëñ ma ñaaw Sylla sëñ ma ñaaw Sylla kam fóore la woon sëñ ma ñaaw Sylla borom daraja la woon borom alal la woon sëñ ma ñaaw Sylla nijaay la ci sëriñ Sall soxna Fatou Dieng Sylla Libaas dafa tàggu sëñ Modou Assa Diakhaté ngir uti dund sëñ Modou ne ko may naa la ñaari fan bu ko romb mi ngi ko tàggu bisub dibéer dibéer mooy dimanche mooy première bis ci l'islam sëñ Modou ne ko bu la ko talaata fekk soxna si dem sëf yi bari ba alarba mujj ko fa fekk bi mu ñëwee ba asi ci kër gi waxtu timis sëñ Modou julli ji timis ne ko ana koo kii mu ne ko Fatou Sylla Libaas mu ne ko lan laa la appaloon mu ne ko talaata mu ne ko lu tax nga ñëw alarba mu ne ko sëf yi diis mu ne ko Fatou Dieng mu ne ko naam mu ne ko sa tànkum day jot bu fekk si càmmoñ soxna si wax dagg yi ma àndaloon suppi leen sëf yi fii la sama ndigal yam te ngeen dellu lim jëloon yëpp ci dund ñu suppi ko foofu mu toog ca jamono jooju mi ngi nampal si Mbàkke Jaxate mu toog di nampal ba yàgg ab taw suuf ci kawam te amagul ndigalu dugg ci kër gi fa la toog timis ba fajar sëñ moo di julli si bi sëñ moo diggee romb ko taw bi bari ba mu jël suuf si ba suuf si kawe mu teg ci liir bi di ko nampal sëñ moo ne ko ana koo kii mu ne ko mën la Fatou Dieng mu ne ko looy def fii mu ne ko démb ci timis danga ne ma sab tànkum day jor bu mu romb càmmoñ te jotaguma ndigal ma xam ne sama ndigal fii la yow mu ne ko jàllal ci biir waaye tey nga xam ne Sëñ Tuubaa mën a fay Fatou Dieng mu ne ko naam mu ne ko lépp loo jur muy góor muy jigéen Sëñ Tuubaa la jëm Sëñ Tuubaa dina la fay ba ëllëg bu ñëpp teewee ci kanam Sëñ Tuubaa nga xam ne Sëñ Tuubaa rek ka mën a fay soxna Fatou Dieng Sylla Libaas mi nga xam ne moo meññ soxna Fatou Diakhaté soxna Fatou Diakhaté moom yi noonu yi la bokkee ak ñu tedd te mag waaye kenn du soxna Fatou Diakhaté ci biir jigéen ñi nangu rek mooy waral li jigéen daa yàgg am cër ci islam loolu nag jigéen ñi dañ ko war a xam di ko nafaraan jigéen moo njëkk a dugg ci islam jigéen moo njëkk a dee ci islam jigéen moo njëkk a joxe alalam ci islam financé l'islam jigéen moom la yonent bi taawloo moom la Sëriñ Tuubaa taawloo moom la Sëriñ Saliou taawloo moom la Maam Sëriñ Fall taawloo moom la Sëriñ Fallu taawloo góor yàlla yu bare bari jigéen lañ taawloo jigéen daa am cër cër bi jigéen am na bokk na ci Asiya bintu Musaayib soxna Firawna borom këram ab kàccoor la waaye rafet jikko ak nangu ak gërëmul yàlla may na ko ëllëg kenn du ko jiifaat yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla fi jàmm sax. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لينقاد من ملك نسير جغرمنا كتاب عزيز زاد وذريلة حنان لينقاد من ملك نسير جغرمنا كتاب عزيز زاد وذريلة العنام لينقاد من نسير تهمنا كتاب عزيز زاد وذريلة العنام يبصرني الباقي مناجي وادخل بذكر الحكيم جاء به مرسل سنا ما له مسبل الفيل جماره به حباب مكبادتي سوري وأخواني
خطت غير داخة لمن في توالفه هدى من بها يقنام وزين أقلامي إلى الله عابدا بلا قلوة والله أبغى كما أغنام هديات ربي الغار تجي الأجر والرداء إلينا كما قتيت يبقى الخمر والمخنام. ñu ngi amaat ak sant yàlla bu baax a baax nekk ci bis bi nga xamante ni fii la ñu nekk ci Touba Guédiawaye di le 27 décembre di bis bi nga xamante ni moom la ñuy waajale bis bi ñuy sant Serigne Touba Cheikh Salihou Mbacké ni ki tey di am fukki at ak juróom-ñaar bu mu fi jugoo depuis 2007 ki nga xamante ni mooy Soxna Jaara ànd ak ay mbokkam ànd ak ay dëkkandoom ànd ak ay waajuram waaye ànd ak borom këram ànd ak njaboot bi yëpp taxaw bis bi nga xamante ni saa su nekk rek seen xel di jóg di sant Serigne Saliou ci jëf ju rafet yi nga xamante ni Serigne bi def na ko ci njaboot Serigne Touba gi muy la mag ñi amoon ci Serigne Touba Cheikhouna Ahmadoul Khadim moom la Serigne Salihou Mbacké defaat ci soxna yi ak ci njaboot yëpp. li mu waral parce que kii ma koy defal dama koo jaral ndax Serigne Saliou bëgg naa ko bëgg boo xam ne bu laajoon leneen sax barki Serigne Saliou dama ko koy jox ndax sëñ Saliou daal mënuma sax wax ci kii barki sëñ ci ñaata at bii mooy 2e édition bi te bëgg naa di ko def chaque jour nag ñu ñaanal ma di ko def chaque jour barki Serigne Saliou sama doomu baay yi barki Serigne Saliou xanaa ñoo cant gi barki Serigne Saliou Mbacké billaahi wallaahi xam naa ñoo ko cant nga taxawal bi sa mbokk yëpp ak sama mag yi góor yi sama doomu nday yi tamit barki Serigne Touba ñoom it ñoo ko tant ndax bu ma limee damay juum mais bu may jiital damay jiital samay doomu baay parce que am nañ ci man cofeel boo xam ne mënu ma ko sax wax barki Serigne Saliou Mbacké sama doomu nday yi tamit am nañ ci man cofeel boo xam mënu ma ko wax mais ñoom ñooñu mag moo tax dama leen di jiital parce que def seen loxo ngi ci biir ba mu ëpp daal mënu ma sax wax mais seen loxo dafa ne ci biir ba mu ëpp lii tey ñoom bu sampoo ñoom la barki Serigne Saliou. mu mel ni bis bi am na yokkute bu ko defee daaw barki Serigne Saliou daaw maa ngi rey xar ak 30 dinaar ren jënd naa ay arrière nag li ma wàccee fii tey ci ndawal bari na barki Serigne Saliou Mbacké te bu déwénee day gën a bari. mu mel ni lépp xewul Serigne Saliou waaye ci wàllu lii borom bés bi la moo ko def du man mënuma dara defuma dara lii borom bés bi rek moo ko man mënu barki Serigne Saliou bu baax barki Serigne Saliou Mbacké. waaye daal bu ñu waxee soxna Maam Diarra Fall ak Serigne Saliou mu mel ni yombul jigéen di taxawal lu mel nii sa diggante ak Serigne Saliou lan la. su ma digganteeg sëñ Saliou man damaa gént Serigne Saliou barki Seydina Mouhamed dama ko gént ni ma ko géntee ma expliqué ko bi ma ko géntee dañ cee teg ñetti fan mu nelaw barki Seydina Mouhamed ni ma ko gént ñetti fan bi ma ko géntee ñetti fan la nelaw billaay wallaay ak sama jëkkër laaj ma sama waaw sama borom kër seen caali Demba Seen tamit jàppale na ma barki Serigne Touba ak sama mbokku jëkkër yi jàppale nañ ma lool ñoom it mënu ma leen a fay ak sama jabar yi mention spéciale ci sama jeeg yi waaw ñoo def lépp ak sama rakk yi tamit lépp ñoo ko def organisation bi yëpp ñoo ko yore. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.